matul bul forcer action songale na ko daan na suuf doole la ilaha illallah Sigil moo féetee noonu mu ngeen jàkkaarloo arbitre bi sifflé na génn seen diggante premier combat moo nekk noonu premier combat de la soirée Sigil moom ngeen jàkkaarlool Bébé Cartouche moo féetee ndeyjoor moo féetee gauche Sigil attention Sigil dox na ci kawam lan la bëgg a def Ndamala ak Ndiol la attention Sigil sànni na léegi benn gauche attention Bébé Cartouche fayu na dóoruma dóor Sigil dox na ci kawam ma ngay dóor daw na jël ko jàpp na ko lan mooy xew waaye Cartouche rasu na Cartouche rasu na ba génn ci ñoom ñaar ñu ngi noonu jàppante ne ñoom ñaar attention Bébé Cartouche jéem na ko plaqué mu bañ Bébé Cartouche jéem na ko plaqué mu bañ Sigil la ngay dóor Sigil la ngay dóor Sigil la ngay dóor jàppante ne ñoom ñaar attention Bébé Cartouche ma ngay dóor ci suuf Sigil jël na ko Sigil daan na ko laa ilaaha illallah jël ba rëy na xale baa ngi noonu jël ma loolu doomu yëmbal baa ngi noonu yëmbal yaatu la ka xale yi di wax laa ilaaha illallah ko Mor Fall la ngi noonu lan moo xew lan la Sigil def lan moo xew Sigil gi ne bar garage lan moo xew wala arbitre dem xooli VAR lan moo xew Bébé Cartouche gi noonu di dem ndeysaan arbitre baa ngi noonu di waxal ko Mor Fall mu ngi jégalu moom mooy ko ki nga xam ne mooy Sigil yëmbal gi noonu waaw dafa daan ba def xoj ko kon am na benn avertissement mi ngi noonu xale baa ngi noonu ndeysaan mi ngi noonu daw tubbi suuf dem di maye ji ñi nga xam ne ñoom la bokkal côté sa yaay moo gaañ moo nga war a jóg imbé sa yaay waaw mais sama yaay laa laajte ko waa man anamu maam moo gaañu quoi loo koy wax waaw kon kay loolay sama maama di maam mais yaay Sigil ndigaale bar sëñ Fallou yaay maa nga ma nag de bar sëñ Fallou mais sa doom jëli na ko waa di ko ñaanal Sigil noo bëree Sigil nu mu bëree waaw kay yow na laa bëree yow waxal ma ko laajal ma na laa bëree waaw arbitre daa sifflé sa daw cokaas booy bi rimis ko moo tax tuñ bi mel nii après sa daw bal ko xëcc ko xar ko dóor si suuf dama xaa dóor suuf kon mais Sigil foo jëm booy balu laa soxla yan booy la booy teg seen yaram di gam seen bopp dama bëgg nga cité yan booy wala nga ragal Bébé Bismi ak kan bugg naa ko bëgg nga waa kan Bébé Laurent na ñëw ñu bëre Bébé Laurent waaw jox naa ko sama avance mu delloo ko na ñëw ñu bëre xam na moo tax ainsi guerre bi la levé à reface daa war a fomb jën bu déggoo moom abar na ñëw ñu indi bataille soto mais Sigil tey mbooloo mi lan la mbooloo mi wër na sëñ Fall daf xaw ma tey mbooloo mi wër na alxuraanu karim waa nekk xale waaw lu waay moom nga jox ko bari sëñ Fallou man tey ba ma génnee dama soge xam la moo tax waa xaar mu woon loolu quoi waaw mais naka de waaw nit rek la mën a neex waaw mais dañuy ñaan yàlla muy lafalaade yàlla ñu fi cat bi bàyyi mais sa relation waa Yeumbeul lan la waaw lépp booy la mafia bi waaw maanaam sama mag ñeeg samay morom maanaam code tura bi ak samay grand frère ku si mel ni Bamba Bolo waaw ak cité 205 ñu naan ko cité 250 waaw moom maa ngay bégee bu baax Ameth Ndiaye sa fii bay gaañu cité 205 waaw maa ngay bégee moom lay wax sa doomu ne war a ñëw dimanche Arafat Junior xam la laa koy wax ram te moytu remise yi ndax man jël naa benn remise boo xam ne doy na waar waaw di sant ñëpp di sant ku may ñaanal Poutine Papa Diaba lay am Papa Diaba Papa Diaba waaw kooku du fee xaaju problème problème entier moo gën mais sànq damaa gis Sigil nga daan nga may Sura suuf te Sura ak Papa Diaba ñoo bokk benn koñ Dame Junior daa doon may suuf Sura sama waale ba loolu mais tamit gaan maa ngi sant ñu may ñaanal yëpp kuluxum bar Seydina Mouhamed waaw ku si mel ni Ismaïla waaw borom Samadia ku si mel ni Fallou borom Mbour waa kii Oma Fayam war na sëñ Fallou billaahi moom moo may ñaanal di jël xaalisam di ko def si man barki alxuraanu karim ku si mel ni Xaadim Seex maa ngay ñaanal bu baax a baax Jib Diouf
maa ngay ñaanal ak père sam père waaw sam père bopp maa ngay ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax père waaw ba may mbapat ba tey mi ngi jàpp si làmb ji maa ngay ñaanal di ñaanal meeru goxi waa di sant sam booy sam mafia bi waa sama jamaay ak samay oori barki Seydina Mohamed di sant Nokoy di sant sama yaay di sant yaay Poudine bu baax a baax a baax yaay Aliou yaay booy yëpp maa leen sant mais tey maa ngi yaay Arafa jooy waa xam nga yaay Poudine xaju jël jël bi jëm boppam dugul waa kooku maire boobu sama yaay la ba sëñ Fallou Mbaax maa ngi nuyu ñëpp yëmbal gi yëpp gaan yëmbal aw ma seen fay kon dëgg yaay Poudine daa tul war na alxuraan maire sama maire koñi bolo barki alxuraanu karim ñoo ma jëndal ay saaxu ceeb maire laa la wax ak ay ndug ay lépp sama ruguma sama xaalis dem si barki alxuraan waa aw ma seen fay maire koñ séeréer lu mag moom nga jox ko xale waa yow ñëwal ñu wataango mais sama yaay woo ko téléphone ne ko sa doom indi na ko sa maamaari maam bi ñaana ko yàlla yërëm ko yàlla na ko yàlla xare ajana yu gën a kawe ad xaadi yaata dabu xan fol mu xiraata subu xan farasal naw yi inel insana waaw loolu nag waaw jërëjëf waay mooy loolu waaw yow maam sigil yëmbal leen indi loon tey jii nii waaw mais code baa ngi nii cede xaa xiifaale